billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci ndigalal Serigne Ahmadou Mokhtar mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha moo nu jox ndigal nu ñëw war a waxtaan ak yéen waxtaan wi it bu gàtt nag lay doon waaye ngeen xam ni Serigne Ahmadou Mokhtar mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ànd ak ki doomam ànd ak ñi nga xam ni ñëpp it ñooy njabootu kër gi ñoo bokk benn kaddu lan sant ak ngërëm ak i ñaan jëme ko ci kan ku baax ku tedd kii nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Taïf te wuutu wajuróom bu tedd wa Serigne Mbacké Mohamed ci liggéey bu rëy bii nga xam ni jàpp nañu ni li gën a am solo ci màggal gi mooy liggéeyam bii liggéey bi mooy lan bi nga xamee ni Serigne Aliou Mbacké dafay bàyyi ko Serigne Khadim Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Moustapha war koo wuutu waaye nekkoon ca bitim réew bi muy ñëw ñu xam ni gannaaw lii da koo bett te mooy màggal gi nga xam ne moom lay jëkk war a def sëñ Mbacké moo joxe ndigal ca xalaatam bu rafet ba ca jëfam ju rëy ja ca bëggam lu baax ga ca wuutu ga Cheikh Moustapha mu daal di wax ni sëñ Khadim mii de nun noo ko war a taxawu daal di woo rakkam ja Serigne Cheikh Mbacké Madina ni ko damaa bëggoon bis bii nu jël ko lépp lu ci war nu di ko defal sëñ Khadim bu dee ay ñam danaa def lépp yow it lépp lu jëm ci loo xam ni lu ñuy jëriñoo la gannaaw aw ñam na nga ko def sëñ Cheikh ni ko nangul naa la ko Mbacké loo ma sant ma def ko loolee day ba ko sëñ Mbacké jëlee daan ko taxawu ba ca war bu ñu nee suba la màggal ni ki tey mu indi lu doy ñu séddale ko njaboot gi ak gan ñi ak màggal gi bisu màggal gi mu fulaat ko ñaari yoon defaat ko ci bisu màggal gi buñ màggalee ba noppi ca suba ga mu defaat ko indi ay añ loolee day ba mu ñibbee àjjana ki ko fi wuutu mat na ko sëkk muy Cheikh Moustapha na ñëpp ñaan mu gudd fan te wér te bari xéewal te yàlla àggale yéeneem moom de bu yéeneem àggee ci nun rek suñu aajo faju àddina ak àllaaxira mu jël ko wuutu sëñ Mbacké Mohamed ba ko sëñ Moustapha jëlee wax naa ni bu doon benn sëñ Moustapha def na ko fukk gën naa baax gën naa bari gën naa yaatu gën naa sell jawrin yii may bëgg a tudd nag ñoom la daan tànn ñu di ko indi dinu fi fekk ñooñee nag dañoo wax ne añ bi nga xam ne moo jëkk tey ci Isriina Muharram nekk na ñeen fukki bool yi ceeb waaye mu ànd ak lu am solo njàngum alxuraan jàng nañu fukki kaamil waaye ñu teg ci nag jàngit ay xasida jàng nañu ci xasida des bu jàng nañ ci juróom fukki des bu Mawaahibu jàng nañu ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-ñett Muxaddamatul Lamda jàng nañ ci juróom-benn fukk ak ñeent miima ya jàng nañ ci ñeent fukk ak ñeent Jaalibatul Muraqib jàng nañ ci juróom-benn fukk Sindiidi jàng nañ ci ñaar téeméer ak fanweer ak ñeent Tofatu jàng nañ ci juróom-benni téeméer ak ñeent fukk ak benn cey jërë ngeen jëf lii de defe naa lu këpp solo ci màggal gi amul ndax day ba ñuy wax ni képp koo xam ni jox nga mbindeef benn tib mu lekk ko am nga tuyaaba ju toll ni mbaa ju ko ëpp tabax junniy jumaa occupé ko la ca war nga def ko joxe caabi jullit leen jaamu leen yàlla benn tib rek waaw kon lii ki ko def mu jëm ci nangami junniy nit kooku lu muy am moom ëllëg jërëjëf sëñ Mbacké Mohamed waaye jërëjëf Cheikh Moustapha kon jawriñ yi ko indi ki ci jiitu mooy Serigne Cheikh Jassaka Sarr mi ngi ànd ak sëñ Moustapha Fall ku baax mi ngi ànd ak sëñ Omar Sey mi ngi ànd ak Serigne Kan Ndongo Taïf mi ngi ànd ak soxna Maam Bousso Lo mi ngi ànd ak soxna Fat Gay mi ngi ànd ak soxna Waalo mi nga xam ni may wax toujours ñuy fàttaliku Serigne Ahmadou Ba mooy borom këram Serigne Ahmadou Ba doonoon na koo xam ni ci nun kenn la ci Pastef ci nangu ci bëgg lu baax yal na ko yàlla doolu yërmande kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo indi añ bi waaye ñu fekk fi nag ndongo su xeebu si sëñ Ahmadou jox ndigal muy waxtaan ak yéen muy man mii di wax ak yéen Matar Ndiaye moom Serigne Mbacké Madina
di ko séddale ca booba ba tey kon loolu rek doy na ndam sëkk sëñ Jasaaka sëñ Ahmadou nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal mi ngi sakku it ci barke Cheikh Moustapha ak bis bii sëñ Mbacke Mouhamed mi ko sosoon waaye kii mu fi bàyyi ñoo xam lu nu leen yéene nu ndongo yi yàlla nañu am lu ko ku ne xam na ne suñu yéene mooy ñoom luñ bëgg rek ñoom ko ci wàllu yàlla luñ bëgg ñoom ko ci wàllu Serigne Touba ak Cheikh Moustapha kon nag bis bi suba lañ ciy waxtaan sëñ Amadou Mokhtar dana génn fii toog suba ñun ñëpp na fekkee ko mu yëkkati kàddoom jëme ko ci Cheikh Moustapha jëme ko ci nun ñi dongo yi koy liggéeyal jasaakumullaahu anna xayra jërë ngeen jëf ma jox nag sëñ Jasaaka mu sant leen gërëm leen rek mu gàtt